asalaamaaleykum sama askan asalaamaaleykum sama mbokk man la Arya Ba Sy tey ñu ngi ci le 17 ci weeru mars 2023 ma ñëw si sama message bu gàtt ñu ngi wax opinion internationale bi waaye tamit ñu ngi wax panafricain yi ci biir Afrique yëpp wër nga këpp ni le président Macky Sall dafa posone Ousmane Sonko démb le 16 2023 jamono ji Ousmane Sonko di dem di wuyu ji palais de justice moom ak ay avocat am bi gën a mag maître Clédor Sène maître Ciré Sène ci lañu posone président Ousmane Sonko maître Ciré mu ngi tëdd hôpital mënatul jóg Ousmane Sonko mu ngi yëg biir buy metti yaram buy metti waaye tamit naq bi buy metti ñu woo ambulance bi pour mu mun ko jëli président Macky Sall mu bloqué ambulance bi lu yàgg balaa muy bàyyi ambulance bi mu koy jël si kon sama réew sama askan na ko ñëpp dégg coordinateur bu nekk fu mu nekk ak réew bu mu munta toll na dem fexe tey ba gis média bu dee ci dëkk arabe yi la nekk na dem gis télévision bi wala rajo yi bu dee si dëkk japonais yi la nekk chinois yi américains yi italiens yi fépp ci biir Afrique bu kenn xeeb dara fexe leen tey bisu tey ba ngeen gis rajo yi ak télévision yi ngeen wax ko ñëpp ñu dégg ko adduna bi yëpp ñu dégg ko que le président Macky Sall dafa posone principal opposant bi nga xamante ne mooy Ousmane Sonko le 16 mars 2023 bi muy dem tribunal ak avocat am dañ ko posone kon yéen coordinateurs yi yéen représentants yi de Pastef fépp foo leen nekk ci adduna bi dem leen gis télévision yi wax leen ko ci portugais wax leen ko ci anglais wax leen ko ci arabe wax leen ko ci japonais wax leen ko ci loo leen mën ak fi ngeen mënta nekk ci adduna dem leen wax ko yéen député yi jóg leen ngeen dem seeti doctologie adduna bi yëpp jóg leen bisu tey ngeen dem seeti doctologie yi mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor mbirum faj ngeen waxtaan ak ñoom tey ba pare tamit ngeen xool télévision yi ak rajo yi wax ak ñoom pour xamal leen ni le président Macky Sall a empoisonné son principal opposant posone na opposant bi gën a mag jóg leen toog jeex na jóg leen wax leen adduna bi yëpp ni le président Macky Sall posone na Ousmane Sonko fi mu toll nii Ousmane Sonko ses jours sont comptés ay bisom dañ ko compté ba pare ngeen fexe ba nga xamante ne Ousmane Sonko mu génn nu mu gën a gaawee pour ñu mun ko faj parce que bu génnul nu mu gën a gaawee Ousmane Sonko dafay dee pour mu leer si seen loxo dafay dee si suñu loxo kon bu Ousmane Sonko mënta génn réew mi li nga xamante ne mooy hôpital mun na ñëw fekk si ko kon dem leen gis la doctologie bu Russie dem leen gis la doctologie bu Russie les patriotes ñi nekk en Russie nañu dem gis doctologie bu Russie pour ñu waxtaan ak ñoom pour nu mu gën a gaawee pour ñu mun a envoyer hôpital bu Russie mu mun a ñëw fekk si Ousmane Sonko ci këram cotiser nañu 333 millions de francs CFA Ousmane Sonko mënta dee si suñuy loxo te ñu yor xaalis bu toll noonu kon tey wax ji dafa doy na ñëpp jóg yëngatu en même temps na ñëpp jóg yëngatu en même temps Pastef ci biir réew mi Pastef ci biir réew mi na xale yi jóg continuer la pression bu ñu bàyyi dara mu fonctionner nañu bloqué autoroute yi bu dara dox aéroport bi nañ ko bloqué leen lépp ci biir réew mi bu réew mi dox bloqué leen continuer leen seen manifestation pour que ñi mun a sauver suñu leader après assassinat bi nga xamante ne Zaïre Congo def nañ ko Patrice Lumumba Congo fuuti ba bisu tey yàqu ba bisu tey ñun tamit Sénégal ñu ngi koy def ñu toog di seetaan un président de la République
boo xamante ne dañ ko élire démocratiquement mu assassiner l'avenir de l'Afrique mu assassiner l'avenir de l'Afrique mu rey yaakaaru Afrique kon jóg leen wax jeex na réaction moo jot kenn ku nekk ak li nga war a def le président Macky Sall commencé na def liggéey bi nga xamante ne moom la Alassane Ouattara def Côte d'Ivoire mooy rey opposant mi yëpp président Macky Sall posone na Ousmane Sonko démb le 16 2023 bi muy dem tribunal moom ak avocat am ñun ñëpp ñoo ko déggandoo jóg leen réagissé leen nu mu gën a gaawe